Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Jama xam nga daga mal moom xamal rek li ko jël avance mooy loolu quoi xam kii moom nekk avance bu rafet rek la jël quoi fekk ko muy taxaw semaine bu ramade xam nga kii daan naa ko ñaari yoon ren kon ñu ko xam peut-être làmb la dinaa ko jox respect mu war yëpp ndax champion la mais nga foog man maa ko jiitu si ndax moo jiitu si làmb ni mais xale la te damay def mu waa téye peut-être nag maa koy ñaanal jàmm ñaanal sama bopp jàmm si suuf ba yàlla may na ndam. Maodo dégg nga li mu wax nee na lamb ji avance bu doon traité nii rek la nga jël ko mais yéen ñaar bu lamb daan na la ñaari yoon looy wax ci loolu. loolu waxi mbër la loolu waxi jamono boo demee Diourbel bu ñu nee directement la jamono peut-être fii ñoom nag mu ngi ko defoo man muy demee Diourbel man jamono doomu Diourbel du ko def. foo teg loolu. xam naa ko ci lamb laa ko def. lamb laa ko def. foo ko daan nee na loolu waxu mbër la fan nga ko daan wax nga ko daan nga ko ñaari yoon foo ko daan. vidéo yaa ngi sama téléphone su bëggee mu woon ko léegi final dañu leen final de. fan. wajuru séeréer xaw ma bii Diourbel ren rek. beneen bi fan la. wajuru séeréer benn bi sa kër bëggoon ñoom seen waxee bi yëpp taal oto indi ma daan leen ñu. comme daal ñii pour adversaire peut-être avant bu doon terrain la mu dugg si. mais su yeboo nga xam ne yow ambulance moo la yóbbu Diourbel soo ñëw mun nga dugg oto mais soo ñibbi ambulance wax dëgg yàlla bu ma la xam ne boo gisee avant bi taxaw doo ko jël. Maodo booy bi ñeme na la de dégg nga li mu wax. waaw léeg-léeg wallaahi azim laa lay wax bu fekkee ma ne moom mos nañoo bëri ñaari yëpp yàlla ma daal. mais bëri ngeen ñaata yoon laala ngeen. benn yoon lañ mos a bëri. mu daan la. daanu fi. kon yaa jël sa revanche. du ma suul jëm. revanche ngay jël. waaw revanche lañ jël. dina yomb bool du yomb. du yomb. du yomb. kenn ku mos a bëree man du yomb. wallaahi azim. revanche bi du yomb de daanaat ko du ko nangu de. moom mooy ñaan lu baax mais man confirmation laa indi fu mu taxaw seetaan naa ko fekk dinaa ko duma daan te yàlla du mbër weesu ngay ñëw si naat yi ci sol sa yére rab yi mel ne ko jóge juma. am sa góor naa noobul laa. noobul nga man maa la gën a doon noobul foofu ñun ñëpp ay sofër lañ mais bés bi moo woon dañ ko war a taalal ñëwuñu si ngeen dañ ñëwuñu si ceeb une fois ça va ñëw kon nag taalu ko am. face à face boobu loolu boo nee. mais di tërgale mën nañoo wax lu ne kenn du laal kenn du déranger kenn parce que si naw ay mbokk yi ñoo bàyyi seen yi te ñëw naw loolu ñu ñëw taxaw fii nañ dawal respect bi waxtaan mu jaar parce que lamb la du jeex a jeex. vraiment li day jeex ëllëg ñu daje. yow xamante nañ bu baax waa Diourbel kenn jabu ma. billaahi wala waa Diourbel kenn jabu moom. lu ma jël si drapeau Diourbel kenn xamul nu mu toll. te yéen seen waa ji da ngeen nekk groupe ñëw ma daan leen yëpp may leen faaf leen ji maa leen mënumaa leen ko doole. xale bokkul.